mbokki Sénégal mbokki àdduna xat-xatloo ak xaar jeex na bis na ki tey ak Boury Fashion Couture waaw yéen ñi bëgg ñaw yu rafet yu set a gaaw Boury Fashion Couture moo ma ci doy mi ngi nekk via Brandiso numéro 11 Torino Italia Boury nee na bàyyiwul góor bàyyiwul jigéen mag ak ndaw ku nekk am nga ci sa wàll tenue de cérémonie boo leen bëgg moo xam soirée dîner ngénte mariage bu mu ci munti doon modèle boo ko jox dala koy ñawal lu fashion lu set a yomb ci 2 jours dong nga daal di jot sa ñaw quel que soit ton style swag classe loo ci mënti bëgg dala koy paketeel ba mu jekk dugalal la ko avion DHL mi yëngal jamono ci gaaw wóor ak livraison express nga jot sa yëf sans se déplacer waaye lii moo neex waay te Boury yamul foofu de ndax lépp loo soxla ci matériel moo xam matériel de couture wala bu mu munti doon dala koy livrer ci lu gaaw tissu yi nag moom waxaale wu ma ko sax bépp xeetu tissu moo xam jesner bazin cuub original laa la wax de ak boo munti bëgg dala koy yónnee wala mu ñawal la ko modèle bi la neex yónnee la ko ak DHL Express woowa léegi gaaw Boury Fashion Couture via Brandiso numéro 11 Torino Italia ci 0039 320 212 89 56 restez chez vous et passez vos commandes ci Boury Fashion Couture moo wóor de. waaw Ousmane dafa bi Minam Pikine man de bi nekkoon HLM ak Sandaga rek laa xamoon xaaral ma defal ko surprise nag jaar xool ko mais sa waay fii yaa ngi na allo Ousmane mii Sandaga xaaral ma woo ko xool ci lu mu ne allo waaw Ousmane romb Pikine di dem yëmbal gis Minam bu yanji boo xam ne mosuma koo gis léegi nag xam nga la lay def dinaa la defaral loo xam ne mosoo koo gis dama lay ndawtal dinaa ko snap dugal ko TikTok yóbbu ko Instagram fii lay commencé snap waaye na ngeen def maa ngi nii ci biir Minam bi nga xam ne moo ne Pikine te tali bu mag bi laa ilaaha illallah maa ngi ci suuf fii la saag yi nekk fii la dàll yi nekk waaye nag noo def ma yéeg nank ci kaw fi bijoux yi nekk dootoo leen ko defati ay Minam biir Pikine banlieue bi am ngeen gan waaye yéen fii est-ce que du Dubaï lii jar naa am jabar lii jar naa am doom et dama ni yéen waa banlieue bi soxlaatul ngeen di dem HLM wala ngeen di dem Sandaga Minam fekk na leen fii ci biir Pikine ci marché 5 loo bëgg boo ñëwee fekk ci biir Minam mais na waa Minam xam ne ñun doomi banlieue ku ñu ko rimbax ñu timbax la ko dootu leen ko defati bégee yëngal ennemi maa koy yëngal fan la ñëw maa wallahi la du génn kër wallahi la du. Ahmed yow waxuma la nga jël sa bagage nga jël. Mari papa Dubaay man fan la jëm. waaye damaa xam man Mari fii la xam fu ma jëm. man sama yoon ko Mari wallahi la du génn kër. da ngay jël sa bagage Mari du génn ci kër. di la nga génn ci biir. salaamaaleykum. Aleykum salaam papa ma. Alaaji lan moo xew. lan moo xew. Mari wax na dana ma génneel kër. yow kii la kan. day génn sama kër ci biti. déet moom la kan ba pare. Ahmed Bousra ba yàgg na ci kër gi. fan nga jóge ñëw fi. Mauritanie la ko jóge. est-ce que yàgg nga fi. torop rek ko wax. waaye yow kii sa nawle la. papa Dubaay dimbali ma ngir yàlla. Alaaji bul def loolu. non na génn. kii mooy kan. ma ne Ahmed Bousra ba la ko tudd. foo dëkk ak kañ la fi ñëw. ma ne yàgg na ci kër gi. fan la jóge ñëw fi moom. Mauritanie la ko jóge. Mauritanie waaye
ku saay ni kii musuma koo gis. ah nan la saay alaaji yow leer na leen kii sa kóllëre. wallaahi la. ah kóllëre dox na seen diggante. gannaaw ba yàgg na fi. da ngeen di waxtaan rek lan moo xew sax. maa ni dara xam nga ci doom ci moom. wax ko li xew. kul sa ci leen di jaar ci dëgg bi. alaaji moom lu xew ci dëgg bi doon ma mën a wax ak yow. maa ni faana doomam bi. waaw moom rek woo fi rek waxtaane ak moom. lu ko def di ko yow sa papa suma xarit la. di ko jéem a doxaan. doxaan koor doxaan ci koor. maa ni bëgg na leen rek la ko wax loolu du doxaan. fi mu toll nii day xanaa rek ñu xool ci weeru koor bi nga jéggal ko ci weeru koor gi ñu nekk. ak yàlla. ak ci diggante jullit ak morom ji. xam naa ne moom dootu ko def ndax ni mu ñaqee nii. gëm naa ne dootu ko def. alaaji daal leen laa bëgg rek nga def ko baal ko ci weeru koor gii. loolu rek. man maa mën dina bokk jëmm ji kër gi. alaaji ñaan naa la xaaral am déggoo ba mën na dina bokk jëmm ji kër gi. papa waaye dimbali ko ngir yàlla ak alaaji di nga may dimbali rek man maa la ko ñaan suñu diggante. kóllëre bu dox suñu diggante nga bàyyi ko ak jullit ak moromu jullitam. waaw yàlla tere tey bu weele woon sa doom léegi noo koy jàngatee. mooy lan. bu ko weele woon noo koy jàngatee. maanaam. jaar ci kawam. bu ko defoon tey dama xam. maa ni weeru koor dana jaar ci moom kawam dana xam fi mu toll nii dana xam lu mu war a def ak lu mu war a def. dimbali ko ngir yàlla rek. Ahmed nag yow laay waxal na nga yem bu baax ci weeru koor lan ne te kii sa wóor la ne yàgg nga ci kër gi. dimbali ñu nag lu bari da nga koy daw. wallaahi de dina ko daw. waaw. doyen ñaan naa la ko rek ngir yàlla bàyyi ko rek. maa ngi gis nga ñàkk ne sax dimbali ko ngir yàlla rek. dimbali ko rek dimbali ko rek. wallaay bu dul woon weeru koor wi. seetal weeru koor bi rek alaaji. ak kóllëre gi nga xam ne yàq naa ko ak yow. waaw kay. ak lan heure bii nga xam ne heure dog la dog di waaj a jot. waaw kay bokk na ci lu ma fi indi sax jërëjëf. def nga erreur ndax tey tudd ñekku fi. waaw. amul solo. léegi nag yow. maa ngi ci biir. lii bis boo ko defaatee ci kër gi mooy abal nga ma faaw. wallaahi la du ko def. waaw. alaaji dimbali ñu rek. man maa ngi yaa ngi ci biir maa ngi ñëw. mën ngaa toog. maa ngi waxtaan ak moom. xaar ma waaw ñu ngi waxtaan. kii bu ma ko ngi nii. Ahmed xam nga ne kii dafa tàng xol. wallaahi la. kii lu mu def lu nekk rek ak ñu mu jógee Dakar nii soppiku na. maa ne wallaahi la ardo këli bi moo ko fenal ci. yow yaa ko def weeru koor noo ciy def waxee yenn yi yow it yaa ngi mel ne doomam bii xale la man maa ngi ngénte kii matt ngénte mi sax fayagul. yow nag Ahmed. seetal sa bopp ngir yàlla. wallaahi de dana ko seet. seetal sa bopp. dana ko seet. ana tuuti dafa génn. tuuti génn na. man de ndogu moom fi indi woon sax. ndogu di wallaahi de tey du ndogu. ndax lan. maa ni tuuti nekk fii papa waaye gis nga ko ci biir amul ndogu man mi sax maa ngi seet fu ma ndogu ci. tey ndogu amul te yow mi wax na ne dana ma aati yow nag. yow bu bëgg war ni mi ngi. ndax keroog gis ne rek nga lekk fi lekk boo xam ne papa doyen mere na ci yow. ngëj yow la sax nga maa wax lool. maa ni maa fi tey. yow ma dimbali léegi waaye lii dañ dañuy wax ci nit ku ñuul nag moom da nga koy dimbali mu yàqal la. li ñuy wax ci nit ku ñuul léegi nii boo ko xettalee rek am lu la met kii war na maa wax li ma dimbali ko léegi waaye man nit kenn du man jamono ji ñëpp ku ne nekk sa kër may taxawaal rek man de fa laa war a ndogoo tey ndogu tey woote amoo xaalis de moom musiba dëgg la waaye yàlla baax xaaral ma dem jàkk ja rek xëy na bala ñuy julli danaa fa ndog